président bismillah ñun wa dimb ñoo ngi leen ñoo di la ziaré ah jangay jégulu ñoo ngi lay dalal jamm wa dimb damay wax ni nak suma doon lambatu dajna suma doon lambatu dajna yéema daan yónnee may dox seen yónneen si di dox seen di jéggu di wut li ngeen bëgg dëgg la ba ma yàlla defee ma gis gorsu mel nii muy merci la di honorable député di président conseil départemental bu Louga kii wax na ko léegi Alhadji wax na ko léegi jëfam moo fi jiitu jëmmam yaakaar naa tey la fi soogam tet tànkam waaye turam booy na ci nopp waa Ndimbu parce que nag dafa jëf nit ñi wax ko monsieur Mbire si la digooñu da nga xëy jëf te ñi nga jëfal nag ñoo la amee mais amee